ñàkk doolu Saliou moo leen ko yónnee mais Saliou du Adama du Saliou peut-être Saliou yàlla jagleel na la loo xam ne jagleelu ko Adama dañ waxante dëgg bi Adama bëggee na sol simis bi nga sol sol daal bi nga sol taamu ko lu muy sàcc ba ma agressé wala mu jaay doon comme lan ngeen sama yow léegi yaa ngi sa mag moo la jëndal si woon mais bul xam ñeneen ñi fan nañuy jëlee xaalis boo xamante ni te yàqatumul leen du événement jot avant événement dinañ collectionné ba am nombre boo xamante ni ku nekk bu ko joxee benn somme si xaalis bi 10 copains la ñuy dajale ñi ak moo daal ñi ak moo tubay ak moo yére waaw ñi borom daal mais góor yi duñ dof gis nga góor bu la fi jox benn jesnière bu 40 000 xam ni di nga ko jox 70 000 te kaay nag gis nga ko fi joxe sa peñe bi di nga bëgg a saafaat mu teel maa wax lii mais loolu am jaagadu diw am jaagadu gërëfaat am jaagadu bëri Saliou mi ngi wax jaagadu baax góor léegi de yaakaar naa plombier c'est que boucher kenn du ko plombier wala plombier am paru maçon bu si biir tojee am paru menuisier bu seen biir yàqoo ñu wax ngeen teel lijjanti man daal waa naa sama nijaay Omar bëggoon naa nga wax ñu tuuti nag nga xam ci li ñu ko ñëwoon moom la ñuy waxtaanee mu nekk li nga xam ne mooy col ko xale yu jigéen ñi ni ñu mel ak góor ñi dara baaxut non góor ñi mooy tax ba léegi xale góor ñi xale jigéen ñi li ñu bëggul woon a def dañ koy def xoolal asinum solo rek loolu d'accord xam nga kii mu sol nii macha allah mi ngi nii macha allah gis nga mi ngi mun kanam macha allah xam nga mais dangal bi tamit dangal fa sonal jot macha allah waaye ñun tam macha allah def ak ñun tam cheveux bu mu def ba nekk ak loo santi sa mais boo tamit nañ ñoom jëkkër d'accord na su ma amee jëkkër lu mu bëgg ma def ko mais far du tax may nekk du charme mais xam nga lan laay ba ñu ne lu ñu wax rek jigéen yee ko def mais ñoom tam ñun lu ñu def yéen la ñoom dañoo yàq àdduna góor ñoo yàq àdduna yéen góor ñi yéen suñu deful ba mu baax ah kon ko daa bàyyeeku daa def lu dafa ko sama jëkkër du namm daraay dara mais mooy dëgg mais li ngeen wax man wuy ma yéen taxuma yéen sama bàyyi woon nag ma defal sama bàyyi woon nag ma defal dinañ jëkkër dama sama xarit bi ne la doon nangu dama dañ déglu woon ci tamit lu muy dem fekk ci mbedd bi man dinaa ko mais les góor yi bala sax mu naan coono yenn bala yi loolu ak jigéenam wuy leen ma kii nee na affaire xaalis bi affaire du question de xaalis affaire de xaalis parce que jamono ji lan ngeen wax góor lu ñaaw ñaaw su amee xaalis rek baax na bu góor sax léegi loolu lay wax man lu ma ñaaw baax na su amee xaalis loolu la ñuy woowee jëkkëru prêt-à-porter jëkkëru prêt-à-porter ci boppam la jigéen ñi bëgg dañuy bëgg koo xam ne ni góor boo xam ne ni am na këram am na otoom am na salaire bu baax nga bëgg dugg ci moom non non dama lay wax li am quoi dama lay wax li am c'est-à-dire prêt-à-porter boobu ñuy gis ci magasin ñu ko fay jaay loolu la jigéen ñi ci boppam di wër ci góor ñi bëgg gis góor boo xam ne léppam pare na mais loolu mënul nekk gis nga nit ki mais parce que ñun xamal lañ am ñun bëggal jigéen lañ am mais yéen dañ leen di bëgg di leen jàppale di leen bëggal mais di ngeen ko gis sama mbaraan bi sama dof bi rek nga fiy gis kese jigéen mën na defar comme góor mën na defar jigéen mën na defar góor parce que jamono ji ñu nekk nii yow may ñu mu ko da nga taxam bàyyi ko bàyyi leen ko mu xanaa di ngeen ma dalal nag tuuti nuyu naa leen yéen ñëpp di nuyu ñëpp ñoo xamante ne xam naa bu dee ci habillement ngeen di wax da ngeen di kii dama dégg sànq yoo xam mu ni day habillé wu nag góor waaw waxuma dama habillé ndax góor dama ne da ngeen di def ba mu baax ndax góor dama ne waaw jigéen am na ñoo xam ne suñuy sonn góor moo tax ñuy sonn yéen ñëpp mën sonn góor moo tax ngeen sonn bu fekkee yéen kese am na ñoo xam ne tamit non soo ma bàyyi ma tontu ko ma ñëw am na ñoo xam ne tamit dañuy sol pour seen bopp man dama solo ndax man damay ñëw seet si ay mais n'empêche bu ma doon ñëw samay noir fumé laa takk dox ba yegg si fii nii mënoon naa taxaw ci mbedd bi arrêté benn oto bu ma arrêté mu taxaw waaw mais defuma ko sama bopp laa ñëwal am na ñoo xam ne ne góor moo tax ñuy sonn mais man dama ne su may sol
bay rey sama bopp ci góor day fekk mu doon sama jëkkër. effectivement wax ma mais dama leen am na ñoo xamante ne Sénégal sax léegi lenn lañ xam lii. am na ñoo xamante ne xool si yooyu lii lañ xam. dégg naa sa réponse bu baax mais pour wax rek man sama xalaat bu gàtt jigéen mën nga sol lu yiw te rafet te teewul ku la gis dina la bëgg macha allah bien vrai que ñëw naa léegi kii naan ma yaa ngi def baa yaa ngi def kii mais bañ na ko ba dañ ni jigéen sa karaw awra la danga ko war a nëbb mais mën nga def lu rafet lu baax def sa kol bu baax teewul yow ku la gis da lay bëgg ni nga taxawee ne may ma ni mu taxawee ne moom mii ni mu taxawee ne def noa fumée yu baax ñu gis ko ci tali bi tey taxaw ku nekk di am audace di ko woo di ko piis naan ko kaay gel bi kaay ma doxaan la mais tey kii li mu def nii tey mais tey kii tey li mu def nii tey ban góor mooy am audace rek taxaw naan ko kaay ma woo la kaay ma invité sa numéro laa soxla mais déedéet mais xoolal elle s'est voilée quoi elle s'est voilée dafa yiw li mu def dafa yiw mais liiru dara mais liiru dara mais lépp na ay cëram wóor na yàlla lépp na ay cëram sama naturel dafa cher li nga wax léegi déguisé bi de laa gën a gis. yow loolu nga gis. waaw parce que léegi gars yi. parce que gis naa ñoo xamante ne ñu ngi li ñaan bokk ñu muuru xol mooy muuru gis koo xamante ne mi ngi teg ci mam bu baax te fekk ne xolam moo muuru yaakaar naa xol bu muuru moo gën pour mode rek moo mode effectivement boo déguisé dafa am côté de la vérité xol bu muuru yaakaar naa mu doon ñu biir xol man déjà li nga def dafa am li nga def dafa am yow li nga def dafa mais xoolal ma dafa am benn question jigéen karawam war fee ma dafa am question bu ma bëgg a waaye xam naa moom dugg moom mënul jabar moom kii lay dal ma dafa am benn macha allah rafet na macha allah macha allah macha allah li sol jox na macha allah mi ngi muuru macha allah jigéen dañ koy takk nga xam ne kii da lay jural doom bu baax macha allah macha allah macha léegi bu ñuy wax aw jigéen fi ma posé question yow sànq dama tudd affaire de awra wan ma yan may awra jigéen lan ak lan moo war a feeñ ci jigéen lan ak lan moo war a feeñ ci jigéen li ma war a feeñ li ma war a feeñ déglu woon leen ma déglu woon même baadam doog si aro la man wuy ma sama néeg soo fa duggee mama dugg na fa dama am foo xam ne manteau foo xam ne kol kese la. yow sa néeg nga wax. am na si ñoo xamante mama ngi dugg du ma bàyyi ma macha allah déjà mama dugg na du ma bàyyi ma fekk gis nga jugé ko. ma ñëw am na foo xam ne dama fa teg samay kol comme yii. c'est important ma ñëw maman am na foo xam ne tam dama fa teg coin boo xam ne c'est secret pour moi. xam nga lan laa fa def moquette laa fa def sama téere alxuraan ak sama kurus. mais loolu nit ñi gis ñu ko nit ñi gis ñu ko mën a wax. waaw oui ma lu fees del si xol. day fees si jóg. su fekkee ñoo digal dara dégg nga su fekkee ñoo digal dara su fekkee ñoo digal dara su fekkee dañoo digal loo xamante ne su fekkee dañoo digal dara ki nga xamante ne def na si tuuti ki nga xamante ne def na si tuuti ñu digal dara ki nga xamante ne def na si tuuti moo tax ne ki nga xam deful dara.